Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Darou Maam Oumar da liggéey ko am Gamou woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siiw raasi leen ko yéen ñi dafay mu toog mooy ko pousse dañ dem pousse ma ngi taal wala bi bi mu fayee dañ dugg ci kër gi kon loolu sant yàlla la sant Cheikh Mamadou Bassirou Taal mu mel ni nag gàmmu gi mat na ba nopp waaye nag comme ñëw nañ fekk de si la Cheikh Mamadou Bassirou Cheikh Mamadou Bassirou fekk si la ñu bokk ko ñu tuddee ngay sama sëriñ ma woy sa baay si di taay fan yële woy boobu laa bëggoon a barkeeloo xubbee ko ci sa woy jur ndax kat yére bii ma sol sa mag boo bokkat benn baay wala ndee ak baay mu Cheikh Omar taay moo ma ko jox ci woy woowu kon mu ne moom Dakar la maa joxe yére mu ne lu maa jox moo ëpp yére waaw kay kon alhamdulilah woy woowu nag dama bëgg ñëpp awu ko tahiru qalbi ndaw lay no jambi qalilu qawlihi bido raybi wala tahiru qalbi lay no jambi qalilu qalbi bido raybi tahiru qalbi ndaw lay no jambi qalilu qawlihi ريبي طاهر قلبي لولين جلبي خليل قوله بدون قلبي طاهر قلبي لولين جنبي خليل قوله بدون ريبي خير من طاهر قلبي لولين جلبي بدون قلب لولين يلبي بس قلب بس مسي الباي طاهر دمنا دارو ñàkk waay طاهر قلب لولين جنبي خليل قوله بدون ريب كسل set Kémane noppi dem na taqi suuf yu deman nga tiis na ku tey loxo te yaatu ak tiraanga ku gàtt tànk waaye aj na maaka xam sutura te xam njëriñ am barke këram la toog tabak mosta maaki Seydi Tahir këram la toog dara mos da manki topp ci ay magam yëpp da faaroo abaaw rabaaw mawlaawu faaroo abaaw mawlaawu rabaawu faaroo kookoo ko yar moo ko xamal mooy baayam kooku mu jur xaarif la foofu laayam ne kon na wéetalal imaam Habibu nekkoon na wéetalal imam Habibu njabootam moo da seen sëriñ bu léebu soo bëgg a xam Tahiru xoolal doom ya nim leen yaree te leen ca yoon yee jubiya Aqib Ndaw mooy xalifaam wa fallu wasi Omar wa daaxe Ndaw ma jàll wasi Ahmadu Tijaani saawaja Mamoonu Misbaahu Basiir Kémane ja Muhammadu Misbah Muhammadu wa Mustafa Qaasimu Saalihu Ndaw Makiyu ak Habibu Ndaw maa ngay ñëw Mansoor wa Sahbullahi taaxa ñii nii mooy góor ña waaye jigéen ña daa ko def nii Seynabu ak Aja Xade aji fa Ndaw
Haïsatu Wasaudatu Sukainatu Umamatu Kalsum Aminatu Baye Bana Kalsum Aminatu Ndao des na Saynabu Sohra Adeson Baye Bana xoolal ma ñii nii seen tur yi niñ ko tànnee seen fan yi yàlla na gudd ko amiin Daaru Salaam a neexi tur seen tur ya yónneen ko rek ak waa këram yu baax ya yónneen ko rek ak waa këram yu baax ya kuy taalibe Faaro na roy ci Daaru tuddee njabootam tur ya baax ta taaru illa Daaru Salaam seeti baaru daraame illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane Salam seeti ku ci marate bëgg naan ku ci marate bëgg naan ñëwal ñu dem ndaade illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane ku ci marate bëgg naan may def ñëwal ñu dem ndaade illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane seeti baaru herfaane si mara to bëgg lo ca kale nga defa wala ñu dem naane illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane Daaru bahru sarihati wala bahru haqiqatu xam nañu ci sew de yo ku ca mos dooto araane ku ci mara to bëgg lo ca kale wala ñu dem Kaybi fi baaru ay ko mara to moy def ñu dem naade illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane mag ñangi yaslu si mag ñangi Serigne bi na mag ñangi yaslu si ndaw ñangi Serigne yo xoy jaakaw mag ñangi yaslu si te ndaw ñangi Serigne bi Lucy, no nangi Serigne bi nañu baax mag ñangi yes Lucy no nangi Serigne bi nañu baax mag ñangi yes Lucy no nangi Serigne bi nañu baax mag raw ci xarnu bi bu ñu dem fenda ay ku ci mari ko bëgg may def ñëwal ñu dem naade illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane yen waa Medina Ndawéne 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 yena dalal faydu bi ana war FAROKH fii la waa ci gëm naane ku ci mara te bëgg ayuna dafa ni ñëwal ñu dem naane ila Daaru Salaam seeti baaru herfaane Medina la kafiran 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 FAROKH wax loolu fii fi tuuto nooda ahlu imaane ku ci mara te bëgg ñëw dem naade illa Daaru Salaam seeti baaru herfaane fii la ñu bindee yaa wax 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 fii la ñu bindee yaa wax
Bye.
ñu defee ko fii mbooloo mi ñëpp teew mag ñeeg ndaw ñëpp teew ak ni jamono xatee ak ni jamono tëddee loolu lañ ci sant yàlla. ñu ngi sant mag yi dëkk bi ndax tey jii ndaw ñi bu ñu mënee lii wax dëgg yàlla mag ñi ñoo leen ci jàppale ndax kilifa moom lépp lu mu jiituwu rek ngër na ne yàlla mën na ci bañ a tàbbi mbaa mu yéex ci lii sabab nag mu yéex ca day fekk kilifa gi ñàkk ànd ca loolu mu teg ko ci bànneexu bakkanam donte le kilifa waajur suñu borom daf ko jox xàq boo xam ne du may doom ndam mukk ci kanamu waajuram ndax ay Alxuraan xamal nañu sax sëriñ ñaari waajur bu leen dëngee même su fekkee ay kaafir lañ sax ay yéeféer lañ wala ay mukmisul xamre lañ sax ñu taxoo di naan sàngara def naa ko suñu ñoom sax bu leen wax au fi cëm sax bu leen ko wax donte le duñu ay jullit kon ndaw mënta am ndam ci kanamu waajuram waaye nag waajur wu gungee doomam dina jàppale ndaw ci yoonam kon waajur yi nañ gën a gungee seen doom yi fu ñu waxee xàq waajur waaye nañ bàyyi xel nag xàq njaboot yi nga xam ne yaa ko ñaani yàlla ci xaybu yàlla jox la ko jaarale ko ci yow benn jaam kenn bindu benn jaam yëpp fay yàlla alxalqa kullum xeyaalu laa njabootu yàlla la ñun ñëpp ñoo bokk benn waxtu benn xaal benn jamono bu ñu yàlla bind innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun yàlla wax na ko sa xaybu ne alastu bi rabbikum loolu yëpp tontu waaye nag gannaaw xaduna ay sabab la comme ni mu ko waxee rek bi nga bind asamaan moom ci sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi mënoon na wax asamaan si nekkal suuf si nekkal rek waaye mu jaar na ko étape par étape benn ñaar ñett mooy wala ñu ne diw di way baayam diw di way maamam fii di jaaruwaay boobu nag ñu kenn si yéen ñaar war na ko sàmm doom ji war na ko sàmm baay ji war na ko sàmm yàlla nag sant waajur du yàlla bindu kenn yàlla moo bind jaam yàlla lañ war a jaamu waaye nañ ko jaamoo ci topp waajur yàlla moo ñu sant ñu topp ay waajur waaye waajur yi itam nañ dundee seen doom yi waaye may sa baay rek may sa baay wala may sa yaay di mere sa doom dañ koy yéexalal yoonam yéexalal ko avenir am ndax doom du am ndam ci kanam waajuram fekk àndut ak moom nañ bàyyi xel ci wax jooju suñu borom fu mu ne Basiir dina wax Nasiir kon nag nañ gën a bàyyi xel mag ñi nañ bàyyi xel ndaw ñi waaye ndaw ñi ne en teggin ci mag ñi am yërmande si ñoom nekk da ngaa fële di liggéey ba sa yaay wooyee na la dama soxla diw wala ceeb wala ndox wala matt wala leneen nga gàntal ko di teseeg ay jàmbur da leen ko jox yaakaar si peeg yàlla loolu du yëfi jullit du yëfu nit ku baax ndax yaay xamu na la karxan xamu la ci forcé biir bi xëy rek ñëw mu neex ko mu ñëw mu naqari ko mu ñëw mu himbi la ci wax na doye di métti jafe lu ni mu nekk ci dal ko juróom-ñeenti weer coono bu ni mu dund ko ak yow te foofu yëpp doy mu gungee la di la teete di la nàmpal di guddi gi ngay jooy di ko sonal métti di la daal mu ne njëkk métti bi teggeeku jógee ci yow ñëw ci moom xëy bés ñëw mënuloo ko dara nga yaakaar yëpp mën na yàlla ak peeg yàlla yaa ngi nax sa bopp ci laa ma doon diglewul loolu xutbul akabar bi nga xam ne mooy suñu xaw si luñ wax ko tudduñ ko si ñun loolu ñu sax dara ndax moo noon man wuteeg sunu si Rasulullah dagg sama loxo bi ndeyjoor bi dagg bu càmmooñ ba dagg tànk ba sama yaram bi jeex tàkk moo ma gën a wuteeg sunu si Rasulullah sariyaatu ak xaqiqa sabab mbaam naas te ngir sariyaatu naa bay xaqiqa naa te kooku mooy suñu royukaay loolu la ñuy sant ci laa jamono na ngeen fonk seen waajur yi waaye na ngeen fonk seen mbokk yi waaye na ngeen fonk seen dëkkandoo yi te loolu yàlla suñu borom moo ko santaane ci làmmiñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jëm yi mel ni si laa jamono ndaw liggéey ci diina ba suñu borom doon loo leen xam-xamu diina ak njubug diina ñi yàq ci taalib yi sotti ko ci kon imam sa wax ji am na solo trop sant nañ ci gërëm nañ ci ndax tey jii fekkoon ñi fi toog ñi ñëpp seen i waajur seen i kilifa newuñ fii gungeewuñ leen ci lii konoon bâche bi xam ngeen ne du toll nii boo xoolee fii yëpp ay mag a fi nekk boo xool fii yëpp ay mag a fi nekk ak ay soxna ak ay ndaw kon mooy wane ne tey jii gungee ngeen seen njaboot ci jëf jii nii kon nag ñun ñëpp yàlla ñu yàlla boo wane taxaw barke Mawlana Cheikh Ibrahima Ndaw sama xol sedd na personnellement gërëm naa waa daayira bi bu gaaw ma jotee luñ xat-xat dina ñëw dal sama kër nekk fa ak man saafante ak man ànd ak man dund ak man gàmm gi ba mu jeex tàkk siyaara ba jotee na ko noonu loolu sedd na sama xol toll na ma foo xam ne nii man ak sama borom rek maa ko xam lépp loo xam ne nii xam naa ko ci xam-xam wala ci kattan wala ci mën-mën toog ci barab bi te defuma ko nga xam ne lottu jaam la waaye du sama yéene ci yéen lépp lu ngeen ma bëgg lu ngeen ma namm yéen ndawi Medina xam leen li ma leen nam woon moo ko raw fuuf namoon naa leen ba mel ni suuf
soo xam ne dafa wow comme xoor ngelaw li ko ëf muy naaw bay fett asamaan si kay xiin sottee ko taw si moom ba tooy xat ñii ci gàncax yi noonu laa meloon sama xol bi tey noonu la seedee fii si Madina man xaw ma lu Alaaji Omar Ndaw xaw ma lu Alaaji Omar Ndaw yaruma si lu Alaaji Omar Ndaw naanu yi si lu Alaaji Omar Ndaw te bëgguma leneen lu si Alaaji Omar Ndaw ndax si Alaaji Omar Ndaw joxoon nañu lépp lu yàlla di jox mbindeef ci kaw suuf jox na ko Mawlana si Alaaji Omar Ndaw jox gi ko jox si Alaaji Omar Ndaw nag mooy suñu borom moo bëri yërmande yéene jaamam yi ay yërmande xàllal leen yoon yoo xam ne buñ si jaaree ñoom ñëpp day xeeg ci moom nit yàlla yi képp koo xam ne aw nga seen yoon bu keroog yow la ko yaamee fañ toog foofu ngay toog te xaarif nag bokkut ak xaalim daf lay digal na la defal foofu rek la mën a xam ak yow muy ustaas bi la jàng alxuraan wala bi la jàng xam mën na waaye mënul la xiir ci nga def ko du forcé nga def xaarif nag mën na la bañ a jàngal dara waaye bëgg gi nga ko bëgg mën na soppi sa mbir ba boo dajee lu bon moo lay daw jëlee naa yow nga daw lu bon lu bon moo lay daw loolu mooy yëppoodu suñu xel mi ilal ci naan ko yuusi xaalis bi rahmaan te may xaalis yi nañ ko nangu lu yàlla dogal la lu xam la loolu nañ ci gën a bàyyi xel am na ku ñuy wax siinu ni benn taalibeem moo soloon wëñu yéere siinu ni moo takk ci taalibeem siinu ni mu ñëw ci dëkk bi fekk benn néew boo xam ne dafa gaañu waa dëkk bi nag kenn du ko jiite kenn du dem ci néew ba parce que dafa bon yaa ngi fay nit ñu ko suulal waaye yaa ngi toog si bégg dëkk ba mu daal di gis ñi yóbbu néew mu gis ay ñeent mu ne xat bu ñëw weer ñu ko topp tuuti nañu xaaral ma dem barkelu si def ko rek comme ni ñu ko diina santé ak ni ñu ko sunna santé mu dem ànd ci yaa ngi bu mu tëddee bu guddi ñu won ko doom ji mu ne ko noo defal sa borom mu ne ko mën a texe naa mu ne ko dégg yow noo defa texe mu ne ko taalibeem siinuuni moo biñ may yóbbu moo ñëw ànd si jàgg ga mu ba mu wëñu siinuuni ba takkoon ci taalibeem siinuuni bi salama yàlla baale te ñooñu noonu lu xam la li may wax ni lu xam la siiqa bu wér la bu fekk boo gëstoo ci téere borom xam-xam bi tasu da nga ko fekk xalif Mamadou Bassirou Ndao bu yàggu rek nekk na si daju bàyyi maamu ngarak bi lu xam la te yii ñu mat a gëm la ndax àddina jëf du fa dugal nit yërmande yàlla moo fay dugal nit waaye li ñu wax nga ne gisuma ko ci téere sàngam wala ñuy wax ñu ne fay wax rek li muy wax rëy na li jàng ko lii du sariyan loolu du ngëm-ngëm dëgg ci biir xol pas-pas la yërmande yàlla mooy diini jàmm te yëpp xeet yu mel ni yàlla mu ngi ko tëral ci xeet yi ngir bëgg leen yërëm ëllëg ndax bind ñu lakk ñu amul njëriñ yàlla amul ko benn yoon njëriñ gis nga yàlla suñu borom fi ñu ko njort rek fa la ko bañ nañ sax nit bu nekkee si xar-xarle nga naan ko waxal laa ilaaha illallaah balaa seytaan di ko roof mu ne waxuma ko nit ki da nga war a rafet sa njort ci sa bopp waxtu wu ne rawat na jullit dafa war a rafet njort ci boppam na wa rahmati wasi'at kulla shay'in loolu la Alxuraan wax mooy rahmati mu dee wax ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma dinaa leen wuyu amul sàtt ku fi gis sàtt yéen borom xam-xam yi ngeen wax ñaan amul sàtt yàlla moo ne laaj leen ma danaa leen jox kon nañ ko laaj mu jox ni laaj dafa bokk ci wéetal yàlla doyloo yàlla kennal yàlla nekkal yàlla kon bés bii ñi xam def nañ ko ren yàlla bu mu doon suñu mujj def yàlla nañ ko teewee ko ay déwéni barke Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw jigéen ñi ne si dëkk bi di sëy wala ñu si yeneen dëkk di sëy yàlla leen yàlla jox barkeb sëy joxe ay awlaadu saalihiina wa saalihaat ñoo xam ne saahibul arsaaq la ñu doon ñoo xam ne ay manaafi'u diine la ñu doon ay njëriñu diine la ñu doon waaye ñoo xam ne njëriñu askan wi la ñu doon waaye njëriñu seen mbokk la ñu doon góor ñi fi nekk di denc soxla yal na leen yàlla defal sutura ak tiraanga ju mën a téye seen kër yi ñi nga xam ne nii ñooy aw seen waajur yi yal na yàlla may wërsëg ak kattan ak xol bu yaatu bu ñu mën a jëfalee seen lépp lu ñu war a jaamoo yàlla ñu jaamoo ko ci seen waajur barke Mawlana Seydi Alaaji Omar Ndaw ndax léeg-léeg kat ñàkk day niroog bon nit ki dara ñàkk nga foog dafa bon kon nag yàlla taw faydu la sax ci ndaw dëkk bi yàlla weex ful ak ay terrasse weex ful ak xaalis ba ànd ak set xol bu set wécc ànd ak nuuru iman ndax dëkk bi kenn du ñaan jóg borom sëriñ dañ ko ñaan nag ñuy takraar ko ndax yàlla moom kenn du naagu ci moom wala taqnatu fi rahmatillah loolu alquran waaye nag danañ fàttali ko wax suñu sëriñ ba noonu dëkk bii yéeféer du fi dëkk bu yéeféer du dëkk nag mën nañ ko garanti ne ci dëkku aljana la Madina quartier la ci biir aljana Madina gi quartier la ci biir aljana teewul yàlla yow ma ko yaam dëkk bi mu peeg ko xool aljana firdawsi ko gën a kawe mu monte ko installé fa saxal fa garab ga lañ waa bënn dugalee loolu teewul yàlla dañ ko nangu gëm ko yàlla mi bind rasulullah yi nañu topp leen ko moo leen gën seen ndaay gën seen bàyyi te su leen gënalul seen bopp lu man bëgguma lu ngeen ma jaam kon nga xam ne ngëneel xam na ngëneel loolu nag
nangu gi ñu koy nangu ñun danañ ci gënee ki ko nanguwul nañ nangul mag ñu baax ñi seen may yi moo xam Sénégal la moo xam furu Sénégal fu mu mën a doon ci àdduna rek nem nit ku baax la soo ko déggee gëm ko ndax gëm gi du la wàññi dara te gëm gi daf lay jëriñ weddi gi moo la du jëriñ dara dégg nga hubbuhum haynul wilaayat ku leen bëgg rek jëmmi wilaaya taxaw na si yow waaye wa inkaaruhum haynul xalaat képp ku leen linkaar yoonu xalkaan la taxaw na kon nag weddi leen amul njëriñ comme bëgg leen moo xam ne ni ngeen bëgg waliyu la wala du waliyu suñu yoon nekku si ñun daal nañ gëm rek amana rasul limaa unzila loolu mooy xam julit noonu la war a mel yéen waa daayira bi seen pas-pas seen taxawaay góor ñi jigéen ñi ñëpp amet naa leen ngërmande maa ngi leen di ñaanal yàlla nag ñaan rek laa mën si yéen xam nga lu may jënd wér di séddale waaye li nga xam ne yàlla dogal na ko si sama jëmm ji ñu jëlee ko si suñu baay góolu ko lool te xel daju ñu luñ si dool yi xees bi wuñ ko ndax du raat laaj ci wuñ ko ndax xam nañ dañ ci toog ñaan si yàlla dafa leen sutura dafa leen tiraanga yàlla dafa leen sutura dafa leen tiraanga barke Mawlana si rajo Ndao jamono ji nag neexut boo waxee ñu dafay wax sa bopp dafay xool sa bopp waaye nag ku ne xam nga droit sant Serigne maa ngi sant Cheikh Mamadou Tahirou Ndao amul dara luñ doomu soxla di xam lu mu waroon a xam ci moom réeree ko loolu xamul loolu la maa ngi koy sant ndax dimbale na ma su du doon moom maa ngi wër di taxawal lu ma xam dara laaju ma kenn dara est-ce que ma kenn ndax joxuma luy ràpp joxuma luy ràpp xamul mooy luy ràpp ndax yàlla la ma xamal Rasulullah Seydi El Hadji Ndao te ñett ñooñu duñu ràpp ak seen naa Tidiane li mu wax si wérd bi mën nga nekk soppee sëñ Bass Kémane wala soppe El Hadji Ndao waaye wérd seeku naa Tidiane pour nga yor ko foog nga jël tarixatu islam tarixatu Tidiane yaa xool nag kala doy kenn du ko kaay ma jox la wérd kuy xaar imam ne la kaay ma jox la wérd wala diw ne la kaay ma jox la wérd dangay nax sa bopp wérd yow yaay sàkkul sa bopp kala doy nga ne ko dama bëgg nga jox ma wérd mu yëkkati wérd jox la soppe nag moom mën ne El Hadji Ndao rek nee na bëggal El Hadji Ndao xalifa Mamadou Bassirou moo ko wax sa yaram xaraam na safara te bëgg El Hadji Ndao amul sàtt xalifa bee ko samay wax dama ko nettali amaana ñun ñëpp ñu bëri dégg ngeen ko mu nettali fa kon sant nañ yàlla gërëm nañ suñu mag ñi ne fii di kilifa yi ñu ngi sàkku si yéen ñaan ngeen ñaanal ñu waaye ñu ngi leen baalu xàq nag ci jotaay bi teg li ñuy def fii di wax ak yéen kàddu yi ñuy wax taxaw tiim leen ngeen ay kilifa di ay bàyyi si ñun toog fii ñuy wax seen kanam nga xam ne du loo xam ne nii ak yëg-yëgal suñu bopp waaye ndigal la loo xam ne dafa jógee ko ci seenu sàkku tey fu ndaw ñi ñu woo ñu fii pour ñu ñëw waxtaan la ñoom dëggalante ak ñoom waaye du lenn loo xam ne nii nekk na suñu jëmm ji loo xam ne war na tax yéen ngeen toog ñu tiim leen di wax loolu ñu ngi koy jéggalu di ci baalu xàq képp ku fi toog tey mag dégg nga waaye képp kuy ndaw tey sañ laay wax la wax loolu yëg na suñu kàddu gi dina koy joyal waaye nag kat joyal dina ko joyal génnewuñ suñu bopp ne la wét ne wax ji ñuy wax ne yow ñu koy déglu ak ñun ñu koy wax ñoo ñëw si yem loolu maa ngi gërëm nag ñii nga xam ne fu ma jëm maag ñoom muy Modou Dramé ak Moustapha Dramé man damay faral di wax Dramé yàlla ñoo ma boole ñoom maanaam daanaka rek fu ma tourné rek ñoom ñoo nekk sama wet gërëm naa leen maag ñoom Dakar maag ñoom Sénégal fu mu mën a nekk fu ma jógee ñu jóg fu ma toogee ñu toog te boo leen xoolee du xat li ko leen magee waaye bëggeel dafa foor ci doomu aadama kenn mënu si dara alaay Serigne Wuli nag nee na nit ki li mu la rawee ba mu koy liggéey yaa ngi toog naan fa ñàkk bopp fa ñàkk fayda si de rajo man na alaay Serigne ba may toog si rajo man na mag ñi fañ bañ bu ñuy nangoo nit mën na ma bañ a topp ngir sama jëm ndax xaw ma dara waaye nit mën na ma topp ngir barkeb si rajo man ndaw sañ naa nangu nag toppeelu nit waaye si barke rajo man ndaw laa koy teg waaye man du lu ma liggéey dara si diina lu war a tax may nangu njëbbaloo kenn wala àndal kenn ci yàlla waaye nag yaakaar naa barkeb si di rajo man ndaw du ko ànd ak ma nit si foofu laa yaakaar sama ànd ak yow foofu laa bokk du lenn loo xam ne nii lu ne sama loxo bi la mën ko wër ko séddale wala lu mu liggéey ba wépp mën a maa ko yor fa ñuy liggéey ay ndaw lañ xegg guñ yàlla ñu yàlla xeggale xeggale mboolem ku àndal barke Mawlana Cheikh El Hadji Ndao barke Cheikh Tidiane Serigne jigéen ñi kontaan naa bu baax ndax nii dafa rafet teeru bi ngeen ñu ma teeru sama xol bi sedd na si su ngeen ñëwoon sol seen yére yi gën a ràpp toog fii saboté tànk bi du ma gënal waaye ni ngeen toogee def seen alal dépensé ko toog nii wax dëgg yàlla sant naa si yàlla seen lii nu mu beesee yàlla na ko seen néegi sëy yi gën a beesee seen yaram na ko gën a beesee seen wér beesee ko seen borom kër yi xam lu leen jox ñi am jëkkër yàlla ko xam te mu gën si ñoom may leen njaboot may leen barkeel sëy tiraanga sëy barke Mawlana Seydi El Hadji Ndao wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu góor ñi moom boo ñaanee jigéen ñi ñaanoo góor ñi ndax arijaanu qawwaamuuna ala nisaa alquran la jigéen moom mënta pilaare bànneexu noos sans
góor loolu yàllaa ko dogal ndax li nga xam góor ñee leen koy jox góor bu ci am sa soxna joxoo ko day tëj woon sëkk bu la laaj rek nga ne xaw ma soo bàyyi saa wala góor du wax xaw ma fanaan ma dégg naa la wala muñal ma su ko defee nag ngay dem wuti waaye xaw ma ko du jeex di taawee jigéen yàlla na yàlla doog ngeen xam amee ko sampee ko kër amee ko soxna yi man jigéen moom yàllaa ko néewloo kattan góor moo ko war a taxaw mu sàcc duggee ci kër ki mu xeelu loxo yi bu jaan génnee mu yóoxu looloo war a tax na kon ñu am yërmande si ñoom ndax yàllaa leen njëkk yërëm moo ne ari jaan xawabana adi sax pour imam nga ne imam sant nañ la gërëm nañ Assane Cissé gërëm naa la jàng yi neex na trop Gamou gi mbaa kontaan ngeen. dëgg la kay. leer na nag kay ñu kontaanee rek yàlla ko suñu borom kontaanee. incha allah rabi si kàttanu yàlla. le 2 janvier incha allah dinañ wéyal suñu liggéey jëmale ko si ngeen conférence bu ñu fay am. seen thème bi ñu ngi ko choisir si tasawuf. xam ngeen tasawuf mbirum baatin la. bu naqaree waxtaanee la waaye incha allah ñu yaakaar si bët si rajo Banda. bu ñu fa jógee le 6 kër Jéeri. moom tamit Cissé ñu fa am gàmmu incha allah ci barke si rajo Banda dañ ko dem taxaw def ko comme nii ñu ngi sàkk ku yàlla mën loo rek nga ñëw fa ku yàlla mën loo tamit nga ñaan fa nga toog. si naar kër Jibel incha allah le 13 janvier ci dogalum yàlla bi bu ñu ci yeggee jàmm fas yéene nañ fa dem moom tamit ki nga xam ne mooy Fass it le 29 janvier si kàttanu yàlla dinañ fa dem taxawal fa lépp rek liggéeyal Mawlana si rajo Ndao moo ñu yor. kenn doon ñun amul pour si rajo Ndao si rajo Ndao daf ñu defal lépp boo xam ne bind nga si charia bind si xaqiqa bind si tasawuf bind ci lépp jox la kooku jàngaloo na la waaye jàngalee loo na la man soo jàng nële di sama oustaz dégg nga wax dëgg yàlla kontaan nañ si yow ndax tey jii nii am na foo jaara ñu foo xam ne lu mel nii tey jii toog nii jàkkaleeg man maay wax xam naa ne seet na sa xol bi nga xam ne yàlla rek mbir yàlla daal lu doy waar la li nga ko laay xëy bi sama waati booy léegi yéen jox la am kullu téel ñoo ma jukki bataay yi am na benn at dëgg boobu moom daaw def bu taal yi reetaan ndax fuy mu nekk roykaay si ñu leen nii tey zone moo doon bëree ñooroo léegi boobu maa ngi si jàng mu xambaane xaw léegi ay doon fooy commencé tëttaloo ba jékki sax topp gars yi dem ñooro dafay seetaan làmb ja dañuy yor kàddu jàng guddi bi nag ñooro dama ko dawee combat bi ba ñuy daanu dañ fañ njaax rek ma déparé foofu ma di daw boobu maa ngi xalaat ne benn suñu jeg mu war a fekk si daal di ma loolu li mu war a jàkkaarloo moom loolu moom jommal na ma a daw ba la car si daara ji da ngay gisee gars yi ne mu ko daan mën a tey soo gars yi ba toog ba affaire tas ñu ne nekk gars yi affaire fay njaax fañ ko kii te man xaar moo ko ma boobu maa ngi am lu ma ragal dama doon ragal noonu la njëriñ laa ngi nii tey waaye benn yoon boobu la mos a am sama àdduna boobu la gëj tamit la ma ci doon ragal duutoon soxot duutoon waaye lii la bëggoon ndax fajar googu ba ma jaalee moom man ku ñuy wax Tafa Sakho mu koy tëraloo ura yurul Tafa Sakho ma foog nga bëgg dóor waaye mokkul ma ko dégg nga bañ tëree ba pare ma daw ñëw sama bàyyi dafa ma jàpp xama daal yu baax ma si daara ja du ma ñel lii la bëggoon tey kon man sol jërëjëf am na as neuf boo xam ne nii yàlla jaarale dogalub yàlla bii jaarale na ko sa loxo bii ñu jaar ko si yow kontaan nañ gàttal na yow ci bés bu mel nii waaye Ibou ñu ngi kontaan si yow Dramé sant nañ la gërëm nañ la bëgg nga mbokk yi yaa ngi ñaanal yaa ngi taxaw géejaan gi bu ma fii njëkk ñëw di fi jàng yowaat muy tawte keroog sa kër lañ yenn Baye May Seck moo ñu mujj génneel benn basang muural ñu ko xamoon nañu bés bu mel ni dinañ ko am ci fii loolu def nañ ko juróomi at gannaaw gi ci la bés bu mel ni doo am fii kon Baye Ibou yàgg si yàgg te wér Bassirou Touré kontaan nañ kër si rajo Ndao rek moo la jox fu ma nekk yaa ngi fa Bassirou Touré Bassirou Kémane kon lépp benn la sëñ Daar xamee nañ la li ngay liggéey rafet na Assane yaag ñi nga ànd ak ñun ñëpp ñu daal kontaan nañ suñu xol moo sedd xam nga ne gàmm bu midi lii fii rek la am voilà kontaan nañ tamit gars yi wax dëgg yàlla kontaan ngeen Cheikh Oumar ana jàmm yàlla ah
Belum tahu jen doh. Ñëwal Moussa baal yoon Bassirou Bas wala Bassirou moom Touré Bassirou Touré ñëwel li waaw Asan de yo sa ko man Serigne bi ne yéen ñëpp na ngeen yegg suuf yéen ñëpp na ngeen yegg suuf toog leen ngeen xam seen haaji yi après ngeen himbi ko fii yéen ñëpp na ngeen yegg suuf Serigne bi ne ñu bokk def Fatihatul Kitab Fatiha ñëpp na jàng Fatiha Fatihatul Kitab bismillah ñetti salatul Fati ñu haddiyal ko Sayyiduna Muhammad Rasulullah nee na duhut garab gi la ñooy jaamu Serigne bi nee na danooy barkelu ci dogalab yàlla bi nga xam ne moo wàcce woon file ci ron garab gi Hajaratul Aswad su fekkoon ne yonent bi foonut ko konoon kenn du ko foon ndax xeer la waaye ngëneel yàlla moo koy defee noonu suufu màkka sa liggéeyu dara li suufu marché bi ci Sandaga liggéeyut waaye dogalab yàlla ak xormaab yàlla ba fa ne moo ko barkeel place bi it loolu moo ko barkeel bu ko defee waa dëkk bi fi dëkk it nañ gën a bàyyi xel barab bile nee na nañ def Fatiha ñetti salaatul Fati ñu haddiyal ko yonent bi suñu paree ñu joxeaat yeneen dog haddiyal ko Maulana Sida Jomando joxeaat yeneen dog haddiyal ko way jiitu yi ak nit ña baax ñi joxeaat yeneen dog ñaan liggéey bi ñu doon def démb ba léegi yàlla gërëm ko saytaane bañ ci dugg ak yëg ak bew ak rëy barkeeb Sida Jomando ñu njëkkee Fatiha ñetti salaatul Fati haddiyal ko sangu-sang yi Sayyidna Muhammad
Serigne bi ne buñ noppee ñu baamu ko Fatiha ñetti salaatul Fati ñu hadiyal ko Cheikh na Ahmadou Tidiane Sarif radiyallahu taala saahibu tariqati nee na buñ noppee ñu baamuwaat ko Fatiha ñetti salaatul Fati hadiyal ko Mawlana Seydi Oumar Ndaw sahibul yawaqit nee na ñun ñëpp buñ noppee ñu jàng Fatiha fukki Ixlaas ak benn salaatul Fati xéene ko way jiitu yëpp képp koy way jiitu jullit yàlla jéggal la xeeso sa yërmande bi jaahi rasulullah Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Darou Maam Oumar da liggéey lépp lu xew ci Darou Salam mbaa mu génn Darou Salam dañ fa yónni Amadou Dam mbaa ku mel ni moom ci liggéey mu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew kum ci dem sa xew dana siiw raasi leen ko yéen ñi dafay